daw si leen gaaw yéena ko doon laaj accident yéexati ñàkk lay doon rombati réccu ak Nabdi Textile nouvelle arrivage jesner boo xamante ni bii bu mucc ayib la couleur boo bëgg am na ci yaay choisir ña nga nekk foofee nga xamante ni bii moo di cité SHS Golf Nord ak Nabdi Textile dangay sañcee ak xol bu neex jëlal sunu numéro téléphone gaaw 77 638 30 70 ak Nabdi Textile moo leen di ñaanal kóoru jàmm ak salaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني سفي أماني وشد براي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk daare Nuuru Daarayni nu ngi leen di nuyu jullit ak mbokkoom jullitam di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaqa alxalifatul am di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk fanam bi lool te yokk wér gi lépp lu mu naal fas koy ne liggéeyal islaam mu defe ko nu faw xa njortam di jël suñu beneen nuyoo di ko teg ci loxob jëwriñu kër gi muy jëwriñ Alxaaji Moor ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def saa su nekk ci di yaatal njàngaleem bu tedd gi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal tamit sponsor officiel yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Nuuru Daarayni xidma gépp di ci jiital 3e Modou Mbacke Mara Kenkayri industriel Dieng frère ak itam Nabdi Textile soxna Adja Supen di jaay bépp tissu bu nit di mën a waaje ak ya ci aju kon ñoom la yàndal ci jataay ci Nuuru Daarayni xidma di jaajëfal mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi topp daara ji ci YouTube bi fu ñu fi mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax bu ko fee mbokk yi mu mel ni démb ñu ngi woon ci tomb bu am solo muy jëmmi islam mooy lan mel ni am na lu jot a indi waaye ginnaaw loolu itam kenn ku ne xam na ne suñu wasila Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul digganteem ak l'islam itam ni mu ko jàppe woon ak fa mu ca yeggoon am na lañ ci jotoon a indi xam naa kon tey dañuy wéyale jotaay boobu rek incha allahu rabbi ci peeg gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu peeg na ko jëmmi islam moomu ak fi mu ci yegg ak lam ca jëlee loolu kon incha allah mooy nekk suñu tomb waxtaan tey ci kàttanu yàlla bu ko fee dañ ko cee mën a royee nag mooy wax ni l'islam diine la joo xam ne diine ku am tawfeex dëgg la diine ku am tawfeex dëgg la loo xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala jàpp ne mooy diineem jàpp ne itam mooy diine ji nga xam ne moom la gërëm loolu ku ca suñu borom dimbali nga bokk ca du sa njàmbaar waaye sa tawfeex la may wax ni lu baree bari ba ci shahru ramadan mubarak ji ñu nekk ñu baree bari jeneen diine amul koor gu mel ni suñu koor gi déedéet amul pay gi suñu borom digg itam jullit ñi nga xam ne ñoo gëm yonante bi ca koy taxawee amul feneen fu ko nit mën a amee fu dul ci diine l'islam kon l'islam diine la joo xam ne ju mat a xam la ju mat a càmbar la ki ci nekk itam saa su nekk war nay góorgóorlu ci di ci jéem a gën a géeju di jéem a gën a xam sëriñ bi nag looloo taxoon mu peeg ko nag comme ni ma koy faral di waxee moo ko booy xool ci biir mbind moom sëriñ bi da nga gis yi nekk ci biir islam lu ci nekk day wax lam ci jëlee surtout halawatul ibadati bila taabiha wala umri xabila waajahani l imaanu bil xalaawa wa kaana lil islaamu bit tilaawa akramani bi yumnihi l ixsaanu wan xaadili tafsiru wal xisaanu mooy maanaam yi nekk ci biir lislaam lenn lu ci nekk rek jëfandikoo na ko moom sëriñ bi ba meññet ma ak la ca nekk lañ ca dëxëñ moom mu jot ci radiyallahu anhu moo tax ñu gis mu daan sant yàlla bu baax moom sëriñ bi lu baree bari ci ay mbindam dangay gis mi sant yàlla ci xewalug diine lislaam xewal la goo xam ne ñi munta mus neexatu lislaam duñ ko mën a xam naka la nekk xewal waaye sëriñ moom dañu daan sant yàlla boromam alhamdulillahi lazi hadana li diinihi l islaami maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu gindi indil ñu xewalug diine islaam shakartahu ni'ma alal islaami wax na ko ci bërëb yu bari waaye itam jumtuwaay bi mu daan sante boromam nga xam ne mooy jëmmi lislaam ba tey rek loolu it dafa wax ne nawaytu sukrallahi fii duyuri bi diinihi l islaami mooy maanaam maa ngi sant yàlla waaye ni ma koy sante mooy lislaam laa koy sante waat rek mooy jëfandikoo ko ak dundal ko ak dund ko itam man Cheikhul Khadim daf daan wax ni lislaam xéwal la goo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo koy baaxee ay nit
mu ne kon ñun ñoo ngi sant yàlla bi ñu yàlla baaxee xéwalu islaam ñu am ko fus naa bi anna allaha jalla wa ala qaada lana al islaam miftaaxal ula daan wax itam moom sëriñ bi yàlla def na mboolem barke yi nekk ci biir lislaam yépp daf maa dëgmal man Cheikhul Khadim dund gi may dund lislaam àgg na ci mboolem di nekk ci islam ci ay barke daf maa wut si man Cheikhul Khadim barakatul islaami naxwi aqbalat daf daan wax sax ni moom sëriñ bi ci ay mbir yoo xam ne ay secret yoo xam ne moo dox ci digganteem ak lislaam loolu mënees na koo dégg ci bayt yi mu wax ne maddaliyal islaamu maali madda bil muntaqa min maliki famtadda saaxa tawaabal lam yakun wala yakun li xayri allazi lahu kun fa yakun saqa ala iblisa kaw ni xaalisan tilkal ujura baxda kaw ni faida mooy maanaam lislaam amee naa ci moom ñoddil na ma xëccal na ma bijjil na ma moom islaam mbir moo xam ne maa ngi ko amee ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge ci borom bi subhanahu wa taala nga xam ne lislaam a tax ma am loolu man Cheikhul Khadim wax ni li ma ci amee nag ci moom islaam moom ci ay tiyaaba ak ay mbir te kenn mësu ko cee am ku dul man te kenn dootu ko ci am ku dul man loolu tax na iblis ci boppam loolu daf ko metti am gi ma am man Cheikhul Khadim li ma amee ci islaam loolu metti na iblis loolu waxul léeralul jëmmi mbir moom waaye da ngay xam ni kon bari na ay mbir yuy dox ci digganteem ak islaam yu mu am loolu mënees na ci nattale rek benn mbir mooy que ni li Cheikh Mahamadul Bachir nett la ci Minanul Baaqil Xadim ne ku ñu wax sëñ Maxtaar Diop doon mbokkum Lat Joor moomee ba muy nettali la tax mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ni bi nga xamante ni sama bët tegu na ci moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu laa daal di yëg ci saasi ci sama xol xaal boo xam ne xawma lu mu doon waaye maanaam ak cofee la ngi ci waaye tiita ngi ci waaye màggal itam mi ngi ci li ma yëg ci la lislaam daal di dellu si ci man ab jullit la woon boobu sax waaye daa nekkoon ab ceddo rek yàgg ci ceddo gi ba suñu borom subhanahu wa taala dogal loolu xawoon ko fëkk lislaam génnoon ci xolam waaye nee na keroog bi ma jàkkaaroo sëriñ bi farajaxal islaamu fi qalbi awwala buxlatin min nasarati ba ma ko gisee rek ba ma ko ne tegg bët rek la lislaam dellu si ci man loolu day wane ni kon bokk na ci secret yi dox diggante sëriñ bi ak islaam mooy boo ko gisee rek lislaam day dundaat ci sa xol day daal di yeesaat ci sa xol moom jëmbi sëriñ Tuubaa te loolu lu bari lañ ci mën a wax bu ko defee itam jihaadam jëppit da daan wax ni man ñi noonu islaam dong ñoom lay jihaadal ñoom lay xeexal jihaadiya bil aqlaami fil bahri qad nafa idallahi wal islaami bil fissi wal jilbi ba ni mboolem noonu yépp dawee nag wàcc ko fi moom sëriñ bi xam ne mënu ci moom dara mënuñ ko dara te loolu it daf ko wax ci bërëb yu bari wallat idal islaami xaaribina ila siwa naxwi wa yuxlabuuna bu ko defee itam noonu la meloon ci digganteem ak jullit ñi moom sëriñ bi ñu ñëw ci tom boobu mooy bi ci mujj moom laay daaneele mooy digganteem ak jullit ñi tamit moom sëriñ bi liñ ci njëkk a xam mooy sëriñ Tuubaa daa waxoon ne yàlla moo ko tànn ngir mu yeesal lislaam loolu daf ko daan ñaan ci njëlbeen di wax ni jaddid bi al islaami li zubil ulum an naafixat yaa xabiru yaa alim yàlla na suñ borom yeesal ci man diine suñ borom nangul ko nag loola defal ko ci qabul li mu wax ni diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nu jaddidu ak ujaddidu tawxida wal furana tasawufin xawa burha ak bayt yu bari yoo xam ne day wane ne yàllaa ko tànn moom sëriñ bi ngir mu yeesal diine waaye itam dañuy seetlu ci digganteem ak jullit ñi sëriñ bi lim doxale woon ci digganteem ak jullit ñi mooy ak cofeel ak bëgg daan ñaan suñu borom ni ko maa ngi lay ñaan jullit ñépp nañ ma bëgg man Cheikhul Khadim xam nga yàlla tànn ko mu jiite jullit ñi am na tàngoor woo xam ne bu ko dee doxee moom sëriñ bi ñenn ñi duñ ko topp waaye dafa bëggoon cofeel lal ko moo tax loolu daf daan wax ni wa indaka jangal ni xabiba muminin wal muslimina wa xabibil muxsinin yàlla nag ma def man Cheikhul Khadim ma nekk soppeeb mboolem ñi gëm yàlla ñëpp di ay jullit tey rafetal seen ak njullit naa nekk seen soppe am na fu mu wax ne salli salaatan li taqudul muslimin nag ma xëccal jullit ñëpp ñoddi ni ma leen man Cheikhul Khadim ba léeg-léeg sax da ngay dégg muy wax ne ñoom ñëpp ñooy samay soppe itam jullit ñi dong ñooy samay soppe man amanu wa aslama wa axsanu wa xibbati man amanu wa aslamu wa axsanu
wahibati fi xayri rabbi naxsin ñi gëm yàlla tey jëfee ndigal yàlla yi di sellal loolee ñuy def muy seenu ngëm ñooñu daal ñooy samay soppe ñoom laa bëgg man Cheikhul Khadim loolu itam li ko sabab mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko def mu jiite jullit ñépp moom Cheikhul Khadim dafay bëri ay bayit yu bëree bëri yoo xam ne ñu bëri ci ñun wala ñu ëpp ci ñun dañ koy wax waaye dañ ci am yeneen déggin xëy na waaye man ni ma ko mën a déggee te man ko ci indi mooy jiite gi ñu jiite jullit ñépp moom Cheikhul Khadim di seen kilifa ci saayir di leen tëbb ci baatin te mooy bayit yi mu wax ne simaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadibin ani yamini alay ahdahi simaamu sawil islaami fiiha loolu tamit beneen tomb la mooy maanaam na si mbindeef yépp yàlla jox na ma ko nos nag mbokk yi lu mel ne jur gi mala yi masalan su fekkente ne da nga leen di jiital da nga leen di wutal ak buum nos ko ci jàpp nag ci buum gi ñu topp sa ginnaaw lu mel ni fas wala xar wala yu mel noona jiital gi ko yàlla jiital nag ci kanamu jullit ñëpp moom sëriñ bi loolu la bayit yooyu di firndeel mooy liñ ci gën a mën a dégg daal moom sëriñ bi nag daf daan wax ci yeneen bayit ne man lislaam mooy sama moom laa jox sama nos man Cheikhul Khadim bokk simaamiyal yawma ja'altahu bi yadi ahmada am na fu mu wax loolu wax jox naa ko yonente bi waaye dafay wax ni islaam itam moo koy xëcc moo koy guidé moom lay topp yaqudunil islaamu lil jinaani jiite gim jiite jullit ñi itam moo taxoon mu daan labiré jullit ñépp moom sëriñ bi ci ñuy ngoy ci lislaam wax na leen ne leen yaa sha'ili an ay diinin yustafa inda al ilahi haka diin al mustafa aqin bi anna diina inda allahi al islaamuna laa diinu dii malaayi yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam jan diine moo baax moom la yàlla tànn moo gënal suñ borom na nga jàpp ci diine yi lislaam ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na nga xam ne itam diine fa yàlla mooy lislaam diine yi nga xamante ne caaxaan la wala adduna ak lekk ak naan ak po loolu du diine de laa diinu si male maanaam moo tax dafa daan wax ni na nga ci ngoy te diine woo ko moom islaam din bi hudal islaami fa huwa diinu wallahu yu'alli man bihi yadiinu na nga jàppee lislaam def ko muy sa diine yow te xam ne nag képp koo xamante ne yaa ngi dund lislaam rafetal sa njullit faw suñ borom yëkkati la kenn mënu ci dara ba da ngay mujj jege nekk ko jege yàlla aslim li rabbika bihi bilal iltifaat li xayrihi an kulli diinin irtafaat na nga jébbal sa borom sa bopp yow te ngooy ci diineem ji is kullu man daana bilaahu turida wala dinaani maanaam képp koo xam ne nekk na ci jeneen diine ju mooy lislaam dees na ko dàq ci yërmaanday borom bi subhanahu wa taala teyit du dugg mukk aljanna loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind loolu itam ni mu ko defee du ay waxi kese waaye daf koo jëf kenn ku ne xam na ne ni mu taxawee lislaam mooy dafa def jihaadam muy jihaad yi jàngale inni ujaahidu bil xulumi wa bit tuqaa inni ujaahidu bil xulumi wa bit tuqaa ca kun kaati man jihaadam mooy jihaad yi xam-xam tasaare ko ak jàngale bañ na ko ba boo xoolee bi sant Tuubaa dafa wax ni wajhal binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wahid ñeent yooyu benn mënu cee ñàkk benn mënu cee ñàkk mbir balaa am solo dëgg-dëgg am solo balaa taxaw wala mu am mujj faw mu teg ci xam-xam moo tax mu ne wajhal binaa bi bila ilmin xam-xamit lu mu bari mbokk yi te ëntëku amal muy jëf kon xamalan saalih bila ilmin wa amalin jëfit lu mu rëy bu tegul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla du ko nangu du ci am soxla ba mu ne kon bila ilmin wa amalin bi sunnatin waaye sunna itam yor ko ak xadar joo xam ne koo romb wax ko lu ñaaw wala nga tiital ko génne ko waaye wa xilmi nag la ca teg bi sunnatin wa xilmi mooy jikko joo xam ne ju rafet la akuk lewet lay àndal jikko yi rafet man lam yatub lillahi ya nasara musallisan fa sa yulaqi naara ku ci tuubul ci yéen nasaraan si dëkk ci di wax naan yàlla ñaar la wala ñett la wala ñeent la bañ koo kennal faw daal da ngay dugg sawara yow mi def loolu tuubu lahu bi xulqu wallahu ahad li axiri surati min zaaka al adab tuubu lahu bi diinihi l islaami
diini nabiyil mustafa al imaami na ngeen tuub te dugg ci lislaam woo na leen ñoom nasaraan si ba tàyyi sëriñ bi ci moom wax na ni man woo na leen ba tàyyi waaye nag ñoom dañoo dëgër bopp ndax nungunoo ñoom bu dee nag ñi nga xam ne ñoo jaayanteeg sëriñ bi di ay murit mooy taalibe yi ñoom it ndigal yi mu leen daa digal moom sëriñ bi da ngay gis ne lislaam da ciy bari lool boo demee ci majmaa bi da ngay gis ne wax na ba tàyyi wal islaamu tarixu muhammadan rasulillahi inna diina inda allahi l islaam wa xayrul islaami tarix aduwillahi wa man yattaqi xayril islaami diina fal yuqbal mino na ngeen xam ne lislaam mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yoon woowu nag kese la yàlla jàppe mu diw yoonam moom dong nga mën a jaarit mën a àgg ci yàlla borom subhanahu wa taala yoon wu dul lislaam nag mooy yoonu iblis ak noonu bi yàlla bi muy iblis rek la ci jubloo wax am na feneen fu mu wax ci biir majmaa bi ne ad diinu diinul islaami wa xayrul islam fa man tawajjaha ila al islam ursila ilayhi ma yatalartax bil ikrami wa yaquudu bihi ila al janna diine maanaam ñaara fi nekk ak diine lislaam ak judul islam diine lislaam nag saa yoo ci nekkee yow nit ki faw rek ay teraanga ak lu lay wammat di la jëm ci yoonu njub ak àjjana rek ngay dajeel diine judul islam nag boo ci nekkee Sëriñ Tuubaa nee na maanaam lu lay soreele aljanna moom ngay dajeel ak lu lay yóbbu sawara kese am na feneen itam fu muy wax ne yaa maxsara itbaax isamihu waqbalhu minni hada la tuxaalifu shariata almutahara mahamad yashara min alxaqiqati almunawara wa shariati walmutaqara wa shariati almutaqara imaanu maanaam yéen ñi nga xamante ne maanaam da ngeen maa topp di ay taalibe na ngeen dégg li ma wax nii te nangul ma ko mooy na ngeen di jëfe lii ma leen wax mooy bu leen juyoo mukk ak sharia al mutahara bu leen juyoo moom mukk ak li jàppandi te ngeen man caa dox ci xaqiqal munawwara ngeen nekk ca daan ne sharia al mutahara nag mooy lan mooy maanaam ngëm yàlla gu wér gu ànd ak wéetal ko ak yéene ñëpp yiw tey jëfe nag lislaam ci say cër mbooleem li yàlla digle da nga war koo jëf ci julleeg woor ak ya ca aju yépp nga di ko jëfe sa kemtalaayal kàttan boole koog nag maanaam jublu suñ borom subhanahu wa taala ci def ay ndigalam ak di wattandiku ay tereem loolu na ngeen ci sax am na dénkaane bu am solo boo xam ni foofu laay tëje mooy li mu wax ne foofu da wax ni addunya mamar wal axiratu xiyal mataw man kaana mururuhu bil imaani wal islaami wal ixsaani wal waajibi wal manduubi wal mubaaxi saalihi al muslix kaana xaraaruhu fil janna wa man kaana mururuhu bil imaani wal islaami wal ixsaani wal waajibi wal manduubi wal mubaaxi saalihi al muslix kaana xaraaruhu fil janna wa man kaana mururuhu bil kufri wal fusuuqi wal shirki wal xaraari wal mubaaxi faasidi al muxsidi kaana xaraaruhu fin naar mooy maanaam na ngeen xam ne adduna ab jaaruwaay kese la adduna bi ab jaaruwaay dong la dëkkuwaay ba dëgguwaay daal mooy alaaxira daarul aaxira mooy kër ga daf koy wax na ci maaxa yu mu wuute dafa daan wax ne ndax xam ngeen bitim réew kër mooy fii ñu nekk mooy adduna bi réew ma dëgg daal mooy fële mooy alaaxira danaan wax ni képp koo xam ne fii ñu nekk jaaruwaay bii di adduna jaare nga fi ak islaam ju sell muy imaan ak islaam ak ixsaan ak li yàlla farataal ci sa jëmm ak yim sopp nga di ci def sa kemtalaayul kàttan yim daganal te muy yu lay sóob ci lu baax nga di ko jëfe sa kemtalaayul kàttan ku fi jaare noonu Sëriñ Tuubaa nee na faw sa dëkkuwaay mooy nekk aljanna ëllëg kenn mënu ci dara waaye ku fi jaare nag ak kéefër wala caay-caay wala bokkaale suñ borom wala lu xaraam wala loo xam ni lu dagan la waaye dalay suub ci ak yàqu nee na nga xam ne nag yow sa kër ëllëg mooy fan mooy sawara waliyaazu billahi taala kon noonu moo doon ni sëriñ bi doon woowee mbooleem nit ñëpp jullit ñëpp bayiwul kenn ñëpp foofu leen doon woo doon leen fa xëcc sëriñ bi nag kon damay faral di wax mbokk yi ni leen sëriñ bi moom kuy wax bokkaale yàlla ak leneen ak tawxiid da nga koy jëmale feneen fu dul ci sëriñ Tuubaa ak waa kër koo xam ne dafa wax ne shahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaq dafa wax ni maa ngi seede ci ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy buurub dëgg bi
waaye maa ngi seere itam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jol Makka mooy yonent bi nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala yónni ci dëgg shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq maa ngi seere ni yàlla mooy buur bi bind ñëpp ci kenn bind ko moo amal ñëpp ci moom kenn amalu ko moo commencé ci amul moo njëkk ci amul fu mu tàmbalee moo mujj ci amul fu mu yam waaye yàlla moo mu nag moo bind ñëpp waaye yàlla moomu nag maa ngi seede ci ginnaaw moom bi ma seedee loolu muy tawhid du mat sëkk waaye maa ngi seede ni wa anna ahmada rasulul xaq maa ngi seede ni yonente bii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi nga xam ne moom la suñu borom yónni ci dëgg mooy ndawul dëgg li ndaw li suñu borom yónni ci ak dëgg waaw kon lu am solo la waaw lu ñu mat a bàyyi xel la góorgóorlu ci itam di ci nekk xam ne itam sëriñ moom foofu rek la nekkoon musta jóg fii waaw mosu koo jóg waaw kon bu ko defee di wàccee kàddu yi foofu rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox daje insha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen tomb di jégalu ci baat bi bu dee xaw naa suufee dañoo xawoon a soj moo tax waaye yéen ji mooy mu gën a leer mu gën a fasaaxa ba nit ñi mën ko gën a mën a dégg mën ko gën a mën a jariñoo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci teewlu gi waaye di santaat suñu sponsor yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi dama koy faral di wax Quincaillerie industrielle Dieng et frère 3e Modou Mbacké ma arnab di textile ak mboolem ñi nga xamante ne sponsor woon ci nekk ci biir kër gi ñëpp ñu ngi leen di gërëm ndax kat dañuy wax ni dompet sax ci sot la bokk kon képp koo xamante ne si ni yaa ngi fekk njàngaleem yonent bi donte ne benn xadis la bu ñuy jàllale nga jéem caa jàppe noo ca mën a jàppe rek ci yaatal ko def ca sa alal ak nu mu mën a doon rek noo ko mën a amale rek jàppal ne yow yaa ngi bokk ci nii jàppale di yaatal daawa yonent bi alayhi salatu wasalaam te nag yonent bi daf na waxoon ni kenn ku ne na nga ma jàppale jàllaleel ma sama woote bi donte ne benn aaya la kon loolu lu am solo la ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox daje insha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen tomb ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Hizbou Thiam in uridu ila al islaha mastatum wa ma tawfiqiya illa billah assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf